duma ñëw ci yow ndax yaay borom gàmmu يا همة سيفي أدري لنا بأس المادري والتطفي بنصرة تأتي لنا بصغري باينغي تقين أن شاء صلى الله عليه وسلم كتيرين بوين يغنور البصر في مدي سيد البصر باينغي وقت لير إن شاء الله صلى الله عليه وسلم ليك وقت ليرغي léegi-léeg mu ñëw ci fàttaliku soppe yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu fàttaliku pàkk yi ba ci ngelaw yi nga xam ne sax ñoo jógee ci pàkk yi mu ngi koy fàttaliku Mawlana Seydina Alaaji Ibrahima Ñas léeg-léeg mu ñëw ci neere leer gi nag dana ko xaaj moom ñaari xaaj dafa am leer goo xam ne bi mu jógee rek dafa def directement ci Abdullahi waaye dafa am leer goo xam ne bi mu jógee waaye lii mu war yëpp Mawlana Seydina Alaaji Ibrahima Ñas da ko topp de yal nañu ko yàlla fayal bàyyi ne nuuruhu awwalul wujuudi wujuudan fa huwa aslu usuli wala anjaali lam yasal nuuruhu bi aynil ilaahi fi intiqaali fil kawni ba'da intiqaali bàyyi ne leer ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam awwalul wujuudi wujuudan mooy njëlbeen li nga xam ne moom la yàlla njëkk a amal فهو مو أصل أصول ما يتساني دومي والأنجال ما يتساني باي والأنجال يك دومي ده من اللير غوغو نك لم يصل مستدين نور ليرمي بعيني لا يجمع يالجي في انتقال دي تغرق في الكون يشكوري بعد انتقال كنا وتغرق واو لير غوغو من يكمل من يور مام ليرجي ينتهي الله صلى الله عليه وسلم نخليرم غوغو مام لا يالله جكامل ndax wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne anna min allahi wal mu'minuna minni man maay ki nga xam ne waaw man maa jógee ci yàlla waaye way gëm yëpp ci man lañ jógee c'est Baye Xaar Baye radiyallahu anhu mu ne Baye dafa am mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa am teggi ni sariya rek waaye amul dara loo xam ne lu jógee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de jullit ak lu dul jullit yëpp ñu ngi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom la yàlla wax na ko xalaqtuka li ajli wa xalaqtu xalqa li ajlika yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow dama la amal ngir man waaye mbindeef yëpp dama la amal ngir ñoom ngir yow de moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw benn leeram googu ba nga xamee ne yàlla nag li nga xam ne moom la njëkk a xamal ci leeram googu moom la yàlla am njëkk a amal leeram googu ci la yàlla amal lépp ci la ko yàlla amalee moo tax mu ne awwalu maa xalaqa Allaahu ta'aalaa nuuri wa min nuuri xalaqa Allaahu kulla shay'in mu ne ci suma leer ci la yàlla xamalee lépp ci suma leer la ko yàlla xamalee la man leer la yàlla xamal njëkk a amal ci lépp de lépp la fii ci suma leer moo ko njëkk de waan Seydina Umar radiyallaahu anhu anna mawlaana rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam qaala muxaataban lahu yaa Umar atadrii man ana yow Umar yonent bi mooy wax mu ne dafa jàkkaarloo Omar na ko Omar atadri man ana ndax xam nga man maay kan ana lasi man maay ki nga xam ne xalaqa Allaahu qabla kulli shay'in sama leer la yàlla njëkk a amal ci lépp waaw lépp daal yàlla mu nga sama amal sama leer de ci sama leer waaw ci la yàlla xamal leen de mu ne fa sajada Allaahu lillahi wa baqa fi sujudihi sab'a mi'ati aamin mu ne suma leer des na di sujjóot yàlla ci juróom-benni téeméeri junni at taxati yàlla nag mu ne fa awwalu kulli shay'in sajada lillah mu ne mbir mi nga xam ne mooy njëkk mu sujjóotal yàlla mu ne suma leer la de mu ne waaye wala faxarun ànd ak Omar li may wax yëpp mu ne wala faxarun din may pogari wu ci loole yaa Omar yow Omar atadri man am naa man ndax man may kan am naa la si man may ki nga xam ne xalaqa Allaahu ta'aalaa arsa ci man ci la yàlla xalaqa Allaahu ta'aalaa arsa min mooy suma leer ci yàlla amale aras wax naa la aras bi nga xamee ne yàlla amal na ko daf ko bind boole ko juróom-ñetti malaaka yooyu bi nga xamee ne yeneen maras mu diis ci ñoom yàlla yéen ko wal leen subhanallahi moo tax malaaka yi ñu bañ waxee subhanallah rek waaw ma aras dal di woyof xaw a woyof ci ñoom ba nga xamee ne yàlla xamal na nag ci leeram googu mu amal ci yonent yàlla Adama ba nga xamee ne ci solo na
lam wax mooy alhamdulilah mu ne ko lii moo tax man yàlla ma bindal la de waaw bëgg malaaka yi déggee loolu na ko yow sama borom ndax xam nañ digal ci jël baat boobu baat du sell boobu sama borom ne waa xam ngeen ci digal jël leen ko malaaka yi jël subhanallah waaw jël alhamdulilah bi ngeen xam ne Adama ko njëkk a waale bañ ko jëlee aras dal di gën a woyof ci ñoom waaw mu dal di jël nag waaw yonent yàlla noonu xeetam mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a tabax këram di ko jaamu waaw yàlla jox ko nag baatab laa ilaha illallah bañ ko joxee baatab laa ilaha illallah malaaka yi dal di ko dégg na ko yow sama borom ndax xam nañ digal pour jël ko mu le man ngeen koy jël malaaka yi dal di jël subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah bañ jëlee loolu waaw mu dal di nag yonent yàlla Ibrahima keroog nga xamee ne ñu ngi ko bëgg rendiloo Ismaïla bala ca xew-xew yëpp ba yàlla dimbale ko ronal ko kuy mi nga xam ne moom la rendi woon ba Ismaïla dal di mucc waaw ndax Ismaïla bi nga xamee ne bëgg na ko rendi dafa dagg ñaari xeeti na dagg na pàtt bi dagg mant dagg doom ji na ko sama baay xool gi may xool waaw moo tax mënoo ma dagg te wax na dëgg de képp koo xam ne yaa ngi bëgg a dagg ca péegu yàlla ma fekk yaa ngi xool doo mën a dagg de mu ne ko dagg na maa bëgg nga muur say bët boo takkee say bët rek boo daggee sax na mën a dagg ndax yërmande ji ngeen xam ne moom nga may xoolee moo tax mënoo maa dagg de waa ji doom moom dëggu na te ñeme di waaw ba nga xamee ne def noonu loolu mu commencé nag dem ba nga xam ne mu ngi mën naa mën a paaka bi ba mu ñëw ci la yàlla wax dal di Jibril waaw na nga gaaw nga dem nag Ibrahima nga nële bëgg rendi Ismaïla boo yéexee ba nga xam ne maanaam rendi na ko yow danaa effacé sa tur ci diwaan yi de waaw Jibril dal di daw nag andi benn xar caal dina dal di ko ronal bi ko ronalee xar mi Ibrahima rendi na ba pare bi mooy rendi lan la wax allahu akbar lal moom la wax waaye bi mu waxee loolu ñu ne nag lan moom it rismi na mboolem xaaji cant yi ñaan na ko ndax dañoo wax ne alhamdu mboolem xaaji cant yi li lay ñaan la yàlla de waaw moom it lan la wax bi mu waxee allahu akbar malaka yi dal di wax ne yow suma borom ndax am nañ ndigal la ci jël baat boobu muy allahu akbar mu ne leen waa xam ngeen ci ndigal waaw bañ ko jëlee aras da moom it dal di gën a woyof ci ñoom de bi nun ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ñu nettali ko loolu si nga moom ni mu ko résumé ana nan la ko résumé mooy la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim boo jëlee subhanallah yoo jël alhamdulillah jël laa ilaha illallah jël allahu akbar ñooñu ñëpp waxee boo waxee la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñooñu ñëpp dugg nañ ci mi résumé na ko de mu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ya Umar atadri ndax xam nga man maay ki nga xam ne ndax man xam nga man maay kan man maay ki nga xam ne ci suma leer ci la yàlla amale lépp suma leer yi su jootal na yàlla juróom benn téeméeri junne adde mooy suma leer moo njëkk su jootal yàlla mu ne loolu na wala faarun dero ya Umar wala foo man tugaru ma ci loole ya Umar atadri ndax man maa kan man maay ki nga xam ne xalaqa Allahu ta'ala aras waaw min nuuri wal kursiyu min nuuri man ci sama leer lañ ko amale moom kursiyu wala lawul mahfuuz min nuuri tukkee na sama leer wal qalam mooy xalim baag yàlla gi min nuuri tukkee na sama leer wa nuurul absaari ak leer yi bët yi min nuuri tukkee na sama leer wa nuurul aqli ak nuurul xali la si fii ruusil xalqi mu ne leeri xali nga xam ne mu ngi ci bopp doomu aadama yi bopp mbind wi mu ne min nuuri mu ngi tukkee sama leer wa nuurul maarifatu leer ak xam yàlla fi qulubil mu'minina bi nga xam ne moo nekk ci xol yi moo koy gëm yi min nuuri tukkee na ci sama leer wallahi faxrun deen foogare ya Umar atadri man ana ndax xam nga man maay kan ana la si man maay ki nga xam ne waaw ci la yàlla amale lépp moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ko yàlla fayal ci moom it ci la moom mboolem yonent yëpp ci moom lañ jàppee téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent waaw yonent yëpp ci moom lañ amee garante damay wax ne téeméeri junne yonent ñaar fukki junne yonent ak ñeent benn yonent rek la yàlla mos yónne mu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam kurun moom rek ci yonent gi ci nga mos a ñëw de ya sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne isaaq salaam isaaq nabiina lama ateetukum min kitabin wa hikmatin summa jaakum rasulun musaddiqan lima ma'akum waaw wala li tu'minuna bi wa la tunsurunahu fa akharu zalika qala hasa man qala hasa akharatum bi anna khayrati min khalqi wa sifati
ahmadu xaatimu nabiyina wa sayyidil mursalin wa habibu rabbil alamin wa jatala ala xalqi ajmain mu ne nag mboolem yonent yi ñu ngi jàppee ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam seen kóllëre yëpp yàlla am ko jàppee ci ñoom waaw ba nga xamee ne ñoom ñëpp garanti nañ ne ñoom buñ demee dañ dimbali yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaw yàlla d'accord ak ñoom ana lam la ne wax qaalu axrarna qaala allahu azza wa jalla fasadu anna ma'akum min as-sa'ilin ñoom ñëpp d'accord nañ ne ñoom bu ñëwee ci mission yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu dox yàlla ne seede leen loolu man maa ngi ànd ak yéen ci loolu de waaw ban nag yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi nga xamee ni wax naa Jaabir na ko yaa Jaabir daf ko wax na ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomu Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xaala wax na ya rasulullah yonent Yàlla sallam bi abi anta wa ummi maa ngi lay jotee suma baay ak suma yaay axbirni an awwali shay'in xalaqahu Allahu ta'ala dama bëgg nga wax ma lan la yàlla njëkk a amal waaw njëkk mbiri de mu ne ko xaala yaa Jaabir yow Jaabir yàlla mu ngi njëkk a amal li yàlla njëkk a amal yow Jaabir moom nga bëgg a xam yàlla daal lim njëkk a amal mu ne qad xalaqa qabla kulli shay'in njëkk muy amal benn mbir mu ne nuuru nabi leera yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko amalee min nuuri ci leera yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la amalee mboolem leeri yonent yi de waa fa ja'ala zaalika nuuru yaduru bil qudrati mu ne leer gën a mu ngi wër haysu sa Allah fu ko soob yàlla de walam yakun fi zaalika al waqtu lahu te jamono jooju ma fos amul